dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm. bu ñu dee ngénte du dem buñ dee tudd buñ ko yëgalee du dem te li gën a soof ci àddina nag mooy bokk ci famille am say mbokk te doo leen demal te nga jàpp ni ku xewle boo ko yónnee xaalis rek defal nga ko lim bëgg or que xaalis day tus man nawloo ma di ma ñëwal moo ma gënal nga may jox ay milliards mais nit ñi mais nga bokk ci famille yàlla dénk la teraanga waa famille bi dem ba xam ni ñoom ñu dem ba xam ni yow koo ci jox xaalis rek defal nga affaire am or que xaalis dafa am lu ko jiitu mooy yëg-yëg ku dul demal kenn bu la kenn demal àddina foofu la toll amul lu la nit mën a jaay ci àddina lu dul ragal yàlla ba nga war koo yëg du star du succès du xaalis du ndombal tànk du tus ñi fi nekkoon ay ministre période Macky Sall te baaxoon ci seeni mbokk baaxoon ci nit ñi ñi ngi daagu fu leen neex ña ca fuuyoon yëg succès di jaay arrogant ku ne yaa nga xool foo jëm ñii nga Nigéria ñii nga Mauritanie ku toroxal say mbokk ndax pouvoir ba jeexee nga rusa dellu ci ñoom mais bu fekkoon nga téye say mbokk daan bokk ak ñoom téye say mbokk bi buñ ne am na lu xew sax ñu ne diw moom ay mbokkam duñ ko seetaan ay mbokkam ñu ngi ci gannaawam gis naa ku mel ni par exemple Farba Ngom danaa ko cité man lu may waxtaane kum ne ci yow ma tudd la aw ma ci problème li may wax kum ne ci yow ma cité la gis naa ku mel ni Farba Ngom par exemple la plupart bu demee Fuuta ci ay mbokkam nga koy gis beneen bi ci des gis naa ni élection lu mu tar ay mbokkam danañ ànd ak moom ñooñu duñu wor parce que nit mënoo fee am benn pouvoir bu romb nit rek nga mën a doon àndal ak say mbokk téyel say mbokk mais loolu mooy dëgg Farba Ngom dafa téye ay mbokkam moo tax lu mu xewle ay mbokkam ne ci gannaawam ndajam Farba lu mu rëy bandiraaɓe sehlaaɓe halpulaar loolu rek ngay dégg ay mbokkam lañ ku jubóog say mbokk téye la mais bari pexe mi ngi ci xewle sa benn mbokk newu fa ay étranger rek wër la nga jàpp ne yaa rey gaynde gi or que ndombal tànk du continuer ku fi yoroon xaalis di jaay nii laa mel di jaay pouvoir wàccee nañ la nekkatu tous ñi falu it la même chose ku ci dof lu ba sa pouvoir jeex te daawoo rafetal jëme ci say mbokk mbaa nga jàpp ni nit ñi ay këyiti journal lanu bis bu sa nguur jeexee nga réccu ko donc Iblis li ko yàqal ci kanamu yàlla mooy dafa rëy nanguwul li yàlla dogal yàlla ni ko génnal pale bi Iblis génn parce que nangulul moom aadama Iblis moom problème mu aadama la am ku ne ak sa problème fi mu ne réew mi li muy rëy am na koo xam ne kenn rek moo koy déranger moom kenn rek te ku ne ka nga bokkal métier la déranger loolooy problème bi musicien bi théâtre kat déranger wu ko footballeur bi mbëru làmb déranger wu ko mbëru làmb a koy déranger oustaz bi ab oustaz a koy déranger musicien bi ab musicien ni moom moo koy déranger parce que ñoom ñi bokk domaine ku ci ne sa niveau fa mu toll nangu woo faa yemale sa bopp mais ki la raw da nga koy teg bët or que doxul Iblis dafa nanguwul li yàlla dogal ci maam Aadama yàlla ni ko génnal ngandulu alkibru yonent bi dañ koo laaj ni ko rëy mooy lan mu ne batarul xaqi wa xamtu naas yonent bi nee na rëy mooy xeeb jullitu yàlla yi xeeb leen
ak doo nangu dëgg. doo nangu dëgg xeeb jullitu yàlla yi. gis nga booy ànd ak nit te lu la neex rek la lay wax teel koo bàyyi te xam ni kooka du àndandoo. ànd balaa dëggu ngeen di waxante dëgg. du dëgg gooy génn naan wax naa ko dëgg mais yow ak moom yéenay xam ne yéen ñaar yéen a ngi waxante dëgg. loolu mooy ànd. mais bu dee ànd jayante wet jëwante amul sens. parce que ki ngay àndal loo mën a séentu ci moom jamono mën na dox 10 ans ci kanam yàlla dénk la ko. wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. yàlla nee na maa bind àddina te àddina day wëlbatiku. tey mën nga ñàkk ba jommale sa bopp ni danaa am milliard ngeen dox 20 ans ci kanam yàlla soppi mbir yi. ku yéemuwul ci yàlla ci président Diomaye mii mu fal dootoo yéemu ci yàlla. ku mësta nekk directeur mësoo nekk député mësoo nekk maire mësoo nekk ministre mësoo nekk préfet yàlla tëbal la kalaas yooyu yëpp def la président. kan la ko dul yàlla. mais bu wéeroo ci moom mu won la ni yow laa àndal. wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu. fii yàlla moo fi nekk nit newu fi. jël leen seeni mbir ngeen teg ko ci loxo yàlla. yàlla mooy fale mooy yëkkati mooy soppi mbir yi. wa man yudabbirul amra fa sa yaquluuna allah. yàlla nee na yonent bi buñ la posé question ni la mbir yi ku koy changé parce que àddina bi daal dafa doy waar. da ngay gis ko amoon démb mu xëy ñàkk mbaa nga gis ku ñàkkoon bañ koy xeeb mu xëy am buñ la laajee ku koy def ne leen fa sa yaquluuna allah. yàlla moo koy def afala tattaquun. xanaa du ngeen ragal yàlla.